amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñi ñuy teewlu ci suñu chaîne bu mag bii di Archi TV ñoo ngi leen di ñaan ngeen di wéy di abonné ngir ngeen mën a jot suñu ay vidéo saa su ne. bu loolu weesoo it mu mel ni tey lañ doon àtte Oumar Sow ak Abou Diallo nga xam ne dañoo defoon ay propos yu nga xam ne yu dangereux la ci penc mi yoon wooru leen waaye wax dëgg yàlla comme sursis rek la jarutoon leen di woo parce que am na lu nga xam ne caaxaan baaxul bu ko nit ki defee dafa war a gis conséquences yi pour ñu éviter pour keneen bañ ko def loolu mooy dëgg laa la wax parce que affaire ethnicisme ñaata dëkk la taal ci Afrique gi ñëpp gis ko fekkee ko xam ko centre Afrique la fa xew sëñ bi la xew RDC Congo la xew Rwanda loolu lu ko gën a doy waar ci kenn mënu ko nettali ci ñaawaay lan moo ko indi affaire ethnicisme donc kon loolu ci dëkk bu mel ni Sénégal ak stabilité bi fa am ci wàllum ethnie Sénégal mooy dëkk bi ëpp ethnie ci àdduna ci Afrique man loolu laa gëm yëwee Joola Séeréer Pël Tukulóor Wolof Mandeng Saraxul tellement différence ethnie yi fa nekk kenn mënu la wax ni mu toll ni mu bare donc kon am na propos yoo xam ne kenn waru ko fooye parce que loolu buñ ci yeggoon musiba day am donc ay nit ñëw toog sangu ba seet ñëw ci télé bi toog di wax lu leen neex di wan na ñoom li ñuy wax ànd nañ ci président di ko waxee nu mu leen neexee mel ni c'est-à-dire di wan ne ñun ragaluñ ci dara ci li ñuy wax dañ koy wax donc bu leen yoon woola bu ñëwee du am benn daan bu ci topp lu dul rek waaw dama def nii donc xalaatuma ko ni yaa ko gën a xam ne li ngay wax c'est dangereux parce que li tax ni nga koy waxee ci la nit ñi di xam lan moo ci sa objectif parce que jàpp nga ne loolu rek moom moo la mën a tax nga continuer nekk fi wala nga continuer exister parce que Oumar Sow lii mu wax tey lii dañ ci waroon sukkandiku ba mu demee ñu tegal ko dossier yu bëri yii saa waroon na fekk dossier yu bëri la waroon am ci table procureur parce que le fait que mu ñem aussi taxaw naan man damaa bëgg réew mi échec te dinaa def le tout pour réew mi échec ñu teg ci quelques semaines mu defaat propos yii dama ne kooku objectif la am détermination la am bëgg-bëgg la am te tuuma yooyu yëpp dañ ko doon a gàll ci kawam def ko ci kaso bi pour yar keneen ak keneen mais malheureusement loolu du am dañuy convoqué di woo nga ñëw ñu la demal nga def ni ba c'est de n'importe quoi lii du justice bu fekkee lii mooy rupture lii du rupture lii yàq dëkk bi la justice dafa war a am caractère ba nga xam ne bu paree ci nit li fi mu jaar ak moom dana tax leçon lay doon bu nga xam ne bu mat sëkk lay doon ci keneen ci topp ci gannaaw loolu mooy dëgg nañu waxante dëgg lii du justice. waaw beneen bi ci topp mooy sëñ Khadim maa ngi lay jaar bu baax waaw gis naa la nga ne Sénégal léegi neex na quoi effectivement wax nga dëgg de Sénégal moom léegi neex na parce que lu neex waay def lu neex waay wax te dara du la ci fekk parce que dañ bëgg a montrer que ne am rupture am na quoi donc rupture bii de moom wax dëgg yàlla baaxul waaye d'accord nag comme observateur nga te doon ko gis am problème dinaa nangul na rupture la waaye maa lay wax ne sëñ Khadim rupture amut ci. convoqué leen ñu ñëw nga bàyyi leen ñu dem rupture xam nga fan la amee départ rupture bi déparé wut foofu xam nga fan la rupture bi déparé mooy le fait que ñu def propos yooyu rek yoon woo leen loolu rek moo njëkk a nekk rupture bu fekkee rupture am na donc voilà parce que ñëpp kenn umpaliwut te fàttewul Penda Ba elle a insulté tous les wolof yéen wolof yi seen nangam taan avec des vidéos waxuma la audio des vidéos assumées postées yàlla xam na ko jàpp xeetu lëmm saaga leen fa saaga gën a ñaawee lan la ci jëlee wu ci convocation de jëlee wu ci yooyu de jëlee wu ci ay peine par sursis de déedéet passeport la ci jëlee ñu ne mottu génn ko réew mu dem extérieur di fa dund c'est ça ñooñu nag tey waa APR gi defoon njombe goog ñooy ñëw fii taxaw naan ñu dañuy jox leçon de morale waaw yéen réew mi yéenay waxi ethnicisme moo tax am na ñoo xam ne duñ sax rus billahi amuñu gàcca Penda Ba insulter toute une nation amoo looy def lu dul jëlal ko passeport daggal ko billet génne ko réew mu dem dundi extérieur yow tey nga ñëw fii di joxe leçon de morale ci naan Ousmane Sonko moo fi waxoon ethnicisme moo fi nangamoon ba pare yow nga ne nit ñi dinañ la déglu wala dinañ la respecté wala dinañ bàyyi xel ci li ngay wax wala kenn du la non caaxaan baaxul billahi wallahi ñii dañ ñu yëpp sax
lépp lu bon lépp lu ñaaw lépp luy kaddu lépp luy pratique bu yées APR ñoo ci maam yi kullu képp ku koy def ñoo ci sa maam ñoo ci sa baay ñoo ci sa tante ñoo ci sa nijaay ñoo ci sa lépp ba lépp jeex bépp xeetu ñaawteef booy laal ci Sénégal nag APR jëmbat nañ ko fi suuxat nañ ko fi boo laal nag ci Sénégal côté yëpp laa wax bàyyiwum benn tey ñëw sangu ba set xaw fii naan dañuy joxe la sadu muraan naan yéen defu leen lii yéen a fi waxoon lii yéen a fi defoon lii arrêté. bu loolu weesoo it nag ñu ndokkale His Excellence son excellence monsieur le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci liir bu ndaw bi tabarakallahu ñaan yàlla mu dundal ko barkeel ko may ko rakk yu mbokkal ndey ak bàyyi góor ak jigéen dund bañ fekkee njëriñam yàlla boole ko ci saalihiin yi ak saalihaat yi haafiziin ak haafisaat yi bi jaahi rasulullah sallallahu alayhi wa sallam tabarakallah wax dëgg yàlla mu nekk lu nga xam ne lu am solo la jàngat yu bëri nag am na ci benn mooy wane na digganteem ak Ousmane Sonko lam ñu waxoon politique boolewu leen te du leen taxale yaakaar naa ne daf ko gën a confirmer ndax ku la tuddee doom tuddee sa waajur bu jigéen doom dëgg-dëgg kooku wane na ne am nga parti boo am ci dundam am na parti bu nga xam ne sedd na la ko itam ci respect loolu moom lu am solo la donc voilà ñu jaajëfal ko bu baax a baax waaye itam Ousmane Sonko itam kenn du moom ndax am na yoo xam ne ku ko def bu ko nit defee ci digganteem ak nit da ngay xam ne itam léeg-léeg ki ñu koy defal léeg-léeg nga ne jar na ko wala jaru ko waaye Ousmane Sonko xool digganteem ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye war xam nga ne lu ko Bassirou Diomaye Faye defal ci teraanga rek mérité na lu ko ëpp donc loolu mooy dëgg waaye yi ci topp yëpp dafa bari nag jàngat yi mooy ak sant yàlla gi ma ci sant yàlla man mooy ndeysaan kenn déggu fa mbumbaay kenn gisu fa mbumbaay kenn gisu fa ay caaxaan loolu c'est très important leçon bu am solo lañ jàngale foofu maanaam wan nañ nit ñi ne donc ñun ñëwuñ fii pour gaspiller alalu askan wi ñëwuñ fii pour puukare wu nekkuñ fii di nit ñi doon def mbéccoo mbaaloo ci ay xew ak yu kenn xamul loolu c'est une leçon bu nga xam ne sénégalais yëpp ci war a jàngee waaw à partir de aujourd'hui ku amati xew war nga ko mën a def discrètement parce que ñun loolu rek Sénégal rek la des boo demee ci dëkki arab yi nga xam ne mën naa wax ne ñooñu njëkk a dugg ci diina ji boo demee bisu ngénte amu fa ak yi caaxaan yu amu fa yu bëri amu fa dégg nga waaye xar mi def sunna bi rek après tasaaroo waaw ñun ñoo fay nekk di mbumbaay rek yebbi la ma def ko nii ñu teg paan yi teg sabar yi tànqal nit ñi baare mbedd mi lu nit ñu dugg ci te ñi ko mënul rek koy def nag ñi ko mënul képp sama classe gi nga xam ne mënuñ tous ñoo fi nekk di ci sonal nit ñi donc loolu itam leçon la bu nga xam ne jàngale nañ ko ci askan wi jàngal ko Sénégalais yi dëgg-dëgg à partir de aujourd'hui ko amati xew war ngaa xam ne ndekete man ko rek wartu tax nga nekk fii di teel te ñi ko mënul sax ñoo cee gën a sonn ñu ko man te en général li may wax ni yéen xam ngeen ko Sénégal ñi ko mënul rek ñi ko mën dëgg daanaka seen xew doo ko yëg après rek ngay gis photo yi wala ngay xam ne démb la woon donc c'est simple loolu mooy dëgg sëñ Aline wax nga dëgg de waaye nag gis nga ñi ngay wax noonu ak ñoo am courage niñ amee courage man dañ maa jaaxal duñ xaddi de ñoom koy fi ne diggante Sonko ak Diomaye fekk tasaaroo man de ni ñu amee courage jaaxal ak ñoo am courage de yow sa waay nekk ci benn mbir di ci wax suba ba ngoon guddeeg bëccëg te yow doo ci mës a gis avancement wax dëgg yàlla te nga continuer rek am nañ courage de wax dëgg yàlla ni mu ko darañ tas diggante Sonko ak Diomaye waaye moo leen di të nag loolu de moo leen di të wax dëgg yàlla li ñëpp rafetlu rek mooy comme li nga wax ñëpp bokk ànd maase gisandoo ko rafetloon loolu waaw ndax tey ji démb ji nga xam ne wax dëgg yàlla ab sa ngente taaw nag xam nga prétexte yi sax yi nga mënoon def dafa bëri naan ngente taaw la nag ba pare il faut que ñu màggal ko parce que itam mooy premier bébé mi nga xam ne moo juddoo pare prétexte yi bëri woon na de yoo nga xam ne bu mënoon nañ def xumbaay mbumbaay def wut prétexte waaw waaye son excellence dafa lank gisoo fa sax ku am daraja kuñ naan kii moo doon tudd xale bi woowuñ kenn man damaa gëm ne est-ce que Ousmane Sonko tudd man de gisuma photo yi gisuma ci kuñ ràññee waaye nag ni saa bu fekkoon ñoo fi nekkoon ñoo fi ne daa ilaa Alaaji Mansour Mbaye yey di reeku fii wàcc ñu naan ma ne kat te nañ ko lu ne ñu dugg ci patati pale ba di toj ñu naan di wàcc na ndayale nañ ko lii la ko indi enveloppe baa konoon dama xam ne Farba Ngom rek moom xaw ma lañ doon takk doom xaw ma doon may doom jabaram toog timbale ci xaalis Sénégal donc voilà konoon sa waay bu fi ña fi nekkoon la na am li may wax nii dëgg la kenn mënu ko dindi doon dem ku ña fi nekkoon mosuñ fi am doom waaye ñun gis nañ seen xew parce que gis nañ fi xaritam bu jigéen doon maye doomam képp xaritam intime bu doon maye doomam képp gis nañ ko fa mu ñëw mu mbaay gëp fii garde yi ñëw ñi lu ne ñu dugg ci
voilà gis nañ fi loolu ñu xaritam bi di am bi may doom xaritam bu jigéen bi doon may doomam benn àndandoor benn mbër la ko may sax ñëpp xam nañ li may wax nii donc ñëpp ko gisoon ci vidéo yi waaw ñu ñëw indi foofu mu mbaay moo xam ne donc voilà ay kon li ñuy wax nii foofu rek lañ ko teg donte ñu fi jaaroon mosuñ fee xew dëgg la waaye gis nañ fi loolu de moo tax ñu sañ a wax li ñuy wax nii du lu kenn mën a dindi laa la wax waaw waaye nag yàlla baax na ba yàlla indi ñu Sonko Diomaye am nañ fi yàgg te gën a wér waaw ñuy xew ci palais bi waaw di def ay leçons yu bees à chaque fois di ko jàngal askan wi yàq baaxul waaw buñ bàyyi woon gaspillage bi ñuy def ci xew yi ñu bëri avancé nañ bu jàllo moo la gën a xam ne lim doon wax billaahi wallaahi gis nga li ngay wax nii c'est que man ñun patriotes yi dañu baax rek ak a ñëw baax ñun ak a ñëw yaatu dënn moo ngi koy wax fii démb rek xaw barki démb ñun dañoo baax billaahi yaatu dënn Abou Diallo moo la gën a xam li muy def dara baaxu ci moo la gën a xam ne li muy wax dara du ci dëgg moo la gën a xam ne dara jaaduwu ci bi muy def propos yi xam na ko baax waaye Abou Diallo man maa la ko wax ci élément wu Barthélémy Dias yi la bokk man maa la ko wax fii y a des chroniqueurs yu nekk ci télé yi fi mu toll nii di wax yëpp ay élément Barthélémy Dias la ba ci Karim Xurum Xaax man maa la ko wax 15 millions yi naroon a déposé sax caution Barthélémy Dias moo ko mottali man maa la ko wax fii ñoom ñoo ñëpp koosoor googu yëpp Barthélémy Dias la ñuy prédel fi mu toll nii ñoom ñëpp moo leen di fay ñuy wax man maa ko wax laa la wax waaw ñoom ñëpp laa la wax nag ñëpp ay pion lañ ci site yi ak télé yi man maa la ko wax du Abou Diallo ba Khalifa kii rek de Karim ñu bëri laa la wax kon li ñuy def ñoo ko tey li ñuy wax ñoo ko tey waaw ñii ay élément bu Bougane lañ ñii ay élément bu Barth lañ élément Barth yi nag ñoo ci ëpp billaahi ñiy wax ci télé yi nii di saboté di yàq nii yëpp laa la wax koosoor gëpp ñu ci bëri donc moo tax kon nit su fekkee dafa def te xam nga gis ngeen ki xam ak ki xamul duñu yem hal yastawi lazina yaxlamun wa lazina laa yaxlamun bal laa yastawun loolu alxuraan a ko wax waaw duñ ma sa yem mukk ki xam ak ki xamul duñ ma sa yem Abou Diallo xam na bu baax li mu doon wax xam na gravité li mu doon wax xam na ku baax mais dañ doon wane ne ñun on s'en fout am nañ fit fii parce que li ñuy wax ñoom ñëpp mooy fii kenn ragal amu fi fii soxlawuñ fi ñun ku ragal kenn mais liñ soxla mooy ku nekk nit teg mbir yi ci yoon li loi tere nga bàyyi ko loolu lañ soxla ñun mais soxlawuñ personnel kuy ragal kii maa ngay faale kii on s'en fout loolu suñu yoon nekku ci mais seen wax ragalu di wan ne yow ragaloo kenn te boo demee ci kanam procureur wala kanam doyen des juges waaw propos yi maa ngi jéggalu suma xamoon ne nii lay def xamewuma ko nii à part de aujourd'hui ma ko def donc c'est de n'importe quoi daal waratu yombee noonu daal vraiment parce que buñ koy wax dañuy ànd wan ne ñoo am nañ fit dégg nga tax sañ nañ ko duñ ay ragal mais boo demee ci kanam procureur naan ñu naan seeg wala kanam doyen des juges ñu naan waa nañ ko baal parce que jéggalu na c'est pas ça loi tam du noonu rek du dama koy def rek maa tey def ko après su ma taxawee ne baal ba mu jeex déedéet dañ na war a daan yu sévère bañ xam ne lii du luñ war a def parce que réew billaay bu réew mi tàkkoon ngeen di xam ci wàllu ethnicisme konoon ngeen di xam ne du lu ñuy fooyee billaay wallaay waa Seydina Ali yow daal yi ngay wax nii saa yow da nga koy wax ko am gàcce yow kuy rus ngay wax lii gis nga loolu yëpp ñu fa wax buñ xëyaatee ñëw ci télé bi man maa la koy Abou Diallo day ñëw taxaw juge bi dama jàkkaarloo moom procureur lii laa ko wax du mos a wax lam c'est-à-dire gis nga yow li ngay wax nii yéen c'est que yéen seen problème ndeysaan bu ñu passé ay wax sax ñun ñoo passé yéen dañoo baax suñu problème mooy ndeysaan ñu daal dañoo baax rek te yaatu dënn quoi gis ngeen Abou Diallo bu génnaatee ñëw ci télé bi xam nga lu muy wax man dama fale la ma ko procureur bi ma jàkkaarloo juge bi dama ko ne lii lu mu mën a wax naa ko lu mu mën a dégg parce que fii ragal amu fi parce que liñ ma doon billahi loolu lay ñëwaat fii di ko wax man maa la ko wax parce que man dama xam gars yi dama xam seen attitude gars yi jënax la ñuy doon buñ nekkee ci mbir yi buñ fa génnee soppaleku gaynde mais buñ duggee bureau procureur wala ñu jàkkaarloo doyen des juges billahi muus la ñuy doon buñ génnee di xoggaleku di direeku di dinkaas ni gaynde man xam naa li ma lay wax Abou Diallo bu génnee fi mooy gën a rëy làmmiñ ñëpp ay waaw day wane ne sursi biñ ko dóor sax tooñ la moom dañ ko tooñ mais moom tooñul jéggalu wutoon waxul dara nanga ma li mu waxoon loolu tey la ko gën a assumé bu génnee fii li muy njëkk xoolal gars yi ku ci génn lay njëkk a wax la ma daan wax lay wax waaw fa ma nekkoon du ma fa jógee Bah Diakhaté loolu la waxoon malheureusement sax Bah Diakhaté moom ba mu fa génnee gis naa ko ci gis waxatul de Bah Diakhaté gis naa ko barki démb mu naan waaw la ma waxoon la ma daan wax la ma daan défendre Ahmed Suzanne Camara ba mu génnee loolu la waxoon waaye ñoom ñëpp de ku ne ba nga génnee ca la ma nekkoon lay delluwaat dara mënu ma ca jëlee nga doon wax waaye ñoom ñëpp a fàttu ji de gisati ngeen Ahmed Suzanne Camara gisati ngeen Bah Diakhaté moo tax xanaa xam ngeen ñan ñoo gën a garaaw cybercriminalité kii dig xam nga cybercriminalité gis nga buñ la fa wooyee foofu
foofu ñaare c'est très rare lañ fay woo nit mu génnaat di wax lam daan wax parce que man xaw ma ban secret lañ am xaw ma luñ lay wan wala luñ lay xuuxal luy tax boo génnee rek da ngay nekk nit am nañ secret buñ lay wan de bu kenn dut gis xaw ma lan la ñuy am ci yow luñ lay wan loo xam ne booy génn di noppi waaw c'est très rare ngeen fay gis ñu ko gis ngeen bëggaan ba mu fa génnee sax ba mu ñëwee dafa réglé gisoo mu naan élection yi nii mais dafa réglé woon bu baax waaw da doon jéem a forcé noonu rek mais dafa réglé xaw ma ban secret lañ am buñ lay wan rek waaye buñ la ko wanee ba noppi rek boo génnee nen ñem dañ Aline man de gis nga projet picc yi sax man kiiwu ma ko yàkkamti wu ma ko man kay projet bi ma yàkkamti projet picc yi ak ginaar yi bëy yi man yàkkamti wu ma ko man projet bu mag bi laa yàkkamti bu mag bi ñay bi buñ ci eggee dinaa wax bu ma fekkee muy dund dinaa wax waxate ko waaw ñay bi de nu mu def ñu sàkkar danañ ko sànk ñay bi danañ ko sànk de ci kàttanu yàlla man projet yi picc yi ak ganaar yi ak bëy yi safuma waaw projet ñay wu mag bi daal moom lay xaar ñay wi waaw jàpp ko ëlbati ko dëpp ko déppi ko waaw sëpp tànk yi yàlla akbar mbay moo tax yi ñuy def nii yëpp yu ndaw la rek ñay wi dana ñëw de ñay wi projet ñay wi laa yàkkamti man waaw ñay wa ca Maroc daw dem làqu Maroc di jëm a jaay bëri pexe ak tappale dañ ko indi fii de waaw yóbbu ko seeraas waaw buñ ca paree jël der bi jox tëggkatu sabar yi xaw ñu defar ci dënd yàlla yi ñu sëpp ko barkeb sëñ bi sebbilit si ñu yóbbu ko tuur ko ca àll ba ñu bëgg a tos seeni tool tosee ko seeni tool projet ñay bi laa yàkkamte de barkeb sëñ bi mag